sëñ Tuubaa yónni na la ci kenn nee na ku nekk ak sëñ Tuubaa rek yónni na la kenn ci mosul la yónni kenn ci kenn waaye ca dégg koy wóolu xam nga sëñ Tuubaa jógee yi sëñ Tuubaa mën naa séddale bi muy def lu mu def jël lépp laaw bu ko nekkoon mu jël am nañ magam bi muy def magam a ngi fi de ay rakk ñaata la woon mais ku jël lépp laaw doom yaa yoon ngeeg lépp à l'âge de 35 ans nga jox ko salat way teg ko wóolu way ceeb la kati moo tax nañu yàlla doon suuf sëñ bi yéen ñëpp sooy ba ngeen di jërëjëf si Modou Kara. jërëjëf si Modou Kara. jërëjëf si Modou Kara. jërëjëf si Modou Kara. woyof na baax na te dañuy ñaan yàlla yàlla guddal. maa ngi dama lay wax lu leer sag la ci daal aussi sag la ci daal aussi nan ko jàppale di ko sëñ Modou waxoon jàppale ci moom mooy leen ci moom. bu yóbbaale leen loolu nag du tey sama sant bu baax sama sëñ bu baax bu ko wax sëñ Modou doo xam lu mu wax rek fal ko tàkk sëñ Modou Abal lu mu wax jeex moo tax yéen ñi mu yëlif am ngeen kilifa cër sëñ Modou yàlla na ko fi yàlla bayil dañu ñaan nag sëñ Bass Anta Niang ñi ñun ñëpp laa wax nan maa ko nekk si gannaaw ñaan yàlla lii mu sumb mu ànd ak jàpp te buñ ci taxee mën naa dem de ndamam mooy suñu ndam yàlla na ko yàlla def maa ngi jégalu wax ji gudd na xëy na sax mën naa omet yéene ji siñ boppoon mais maa ngi jégalu parce que dina war a dem ñi war a ñibbi war a ñibbi waa Dakar ak waa Thiès